asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. professeur xam naa comme ni ñu ko waxee woon ci vidéo bi passé rek bi muy jeex tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy njariñu tol ci consommer tol wala màcc tol. ban njëriñ la am si suñu wér-gu-yaram. waaw Pape tol moom bëri na njëriñ ci wàllu faj mais ni nga ko waxee sànq rek ci vidéo bi passé ñu bëri defe naa màcc noonu rek dañ ko xamee. waaw wala boog bëriwul njëriñ yuñ ci xam. donc am na quelques njëriñ yoo xam ne xëy na yàlla may nañu xam nañ ko. dinañ ko partager ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre. li ñuy wax douleur intestinale. maanaam boo xamee ñi nga xam ne dañu am biir buy metti wala yu demee noonu ci wàllu biir daal. yu metti yu demee noonu màcc tool boobu baax na si ñoom tool bi baax na ci. parfois ñi nga xam ne dañu amee jaare mooy biir bi daw. bu ñu amee tool bi di ko màcc tamit dina leen dimbali bu baax a baax. ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde boo xamante ni mi ngi ci biir wala boo xam ne mi ngi ci bitti jël tool di ko màcc baax na ci. ñi nga xam dañuy am saignement. maanaam dañuy nàcc. moo xam seen wàllu ginnaaw la wala ci seen awra la. muy génnee deret. bu ñu amee tool boobu di ko màcc baax na ci. macha allah ñi nga xam dañuy sëqat. bu ñu amee tool boobu di ko utiliser di ko màcc baax na ci. ñi nga xamante ni dañu amee fièvre. muy yaram buy tàng. ñoom it bu ñu amee tool di ko màcc baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee digestion maanaam bu ñu lekkee du gaaw a rees ak yu demee noonu. moom it baax na ci. ba ci ñi nga xamante ni dañu amee ay vertige. vertige mooy miir. ñi nga xam ne dañuy miir. di utiliser tool baax na ci. ñi amee stress tamit baax na ci. ñi nga xam ne dañuy wàllu siburu. tamit mën nañ di màcc tool. baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme. tànk yu metti digg yu metti ak yooyu. moom it tool baax na ci. ba ci ñi amee estomac. wala ulcère d'estomac. di màcc tool bu mu forox nag. waaw si. bu mu forox baax na ci. dañ ko def mu oyof. mu oyof rek. donc yooyu tool mën na ko saafara doom bi nga xamante ni moom mën nañ koy màcc. donc nit ki bu ko amee di ko utiliser yooyu jàngoro yëpp yàlla mën na ko ciy dimbali. d'accord incha allah. loolu yaakaar naa leer na. léegi nag liñ ci bëggoon a laaj boo xam ne pour précision rek lañ ciy jóg. mooy est-ce que tool bi professeur nit ki da koy màcc naturellement noonu kase doon mu bindoo rek màcc ko. wala bu ci yokkee suukar mbaa du ci yàq dara wala mu yokk ci xorom mbaa mu yokk ci kaani ndax yooyu itam li ñu def ci tool la ñuy def ci màtt. waaw te loolu ndax du biaisé affaire bi wala déet. waaw bu dee ci wàllu santé. ci médecine. nga xam ne yow xooloo lu neex. xooloo lu saf mais da ngay xool lu lay faj. tool bi noonu rek nga koy utiliser. ngay màcc noonu kese doo ci def dara. par contre sax ki am jabet moom xam nga waru ci def suukar. dèjà mi ngi noonu. nit ki mën na am jabet def ci suukar fekk mu koy indi problème. nit ki mën a amee estomac moo tax sax wax naa ko nga def ci kaani mën na ko indi problème. donc moo tax yooyu moom c'est facultatif nit ñee ko ciy def pour lii rek waaye kuy màcc nag pour mu neex moom bu la neexee nga def ko ci mais koo xam ne daal dañ ci bëgg a njëriñu faju moom mën nga ko màcc noonu naturel noonu rek d'accord jërëjëf professeur. jërëjëf sëñ Pape merci.